mbokk yi taataan ak di teewlu coow li Sénégal mbégte li ñuy am di ànd ak yéen di leen faram-fàcceel lépp loo xam ne moom moo di ay xibaar yu tukkee ci biir réew mi démb stade bi nga xam ne moom la ñu doon ubbi di peeko ki nga xam ne moom moo di njiitum réew Sénégal mi fi nekkoon di maître Abdoulaye Wade ñu daal di jël turu stade woowu daal di ko koy dippee ndaka noonu itam ay musée yoo xam ne mi ngi ci biir stade bi ki la di Pape Bouba Diop aw turam mi ngi ci biir waaye ca ouverture stade ba ni ki démb mbooloo moo takku teew nañu fa ay kilifa yu bàyyeekoo ci yeneen réew yi Afrique yi wala àdduna wérngel képp daal di fay ñëw ngir fekkee si li nga xam ne moom moo di liggéey bu rafet bi président Macky Sall liggéey ànd ko ak ab gouvernement am waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di état bu Turquie daal di leen ci gunge moom président Erdogan mu ngi fa woon nag noonu ñu gis ne moom Wally Seck laata léeg di inauguration bi doon na ote ngir képp koo xam ne ab artiste nga rek nga daal di booloo ànd ak moom nga ñëw ci li nga xam ne moom moo di cérémonie boobu ñenn ñu doon nañ wax ci yéen déggandee mi ne moom Wally moo yoroon lépp loo xam ne moom moo jëm ci wàllum artistes yi waaye la ñu gis démb firndeelu ko ndax moom Wally Seck mujjul yéeg boy li ko waral nag doon ab xibaar boo xam ne ñëpp ñu ngi koy analyser ni mu leen neexee ñenn ñi di ci andi ay leeral mu mel ni moom Wally Seck ci jamono ji nga xam ne ci la fa artistes yi doon jaar lu ci mel ni Sidi Diop Pape Diouf Bass Thioung Viviane Chidid Titi Queen Biz ak yeneen artistes yi nga xam ne bokkoon nañu ci ñu invité woon ñu waroon woy ci bés boobu ñu bari ñu ngi doon xaar Wally Seck yeeg moom l'héritier des Faramareen woy ci ni ñu ko doon xaaree gis nañ mu daal di def ab entrée boo xam ne ci bi muy ñëw caméraman yi dar ko mbooloo mu takku dar ko naan ko bojo yee seen bàyyi ñëw na waaye moom Wally mujjul yeeg sur scène woy naam yoroon na micro di waral woyut nag ñenn ñi nee nañ ab sabotage la boo xam ne ki la di Ndiaga Ndour di rakk ci Youssou jigéen Ndour moo ko dal di def moom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci régie bi ak table mixage yi ndax dafa joxe woon clem boo xam ne lu tolloog fanweeri simili mi ngi doon xaar ngir ñu daal di koy tegal son boobu waaye ba léegi daal moom Wally xaar na ba mujjee xaddi daal di àndaat ak ay nitam dem ci ndaka noonu itam gis nañ ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay taskat xibaar ci biir réew mi doon ci andi ay leeral ne Wally kile di Youssou Ndour sax doon na ko jéem a wax mu toog xaar ko ñu woyandoo waaye Wally la mu wax mu di doo taal sa cin ma taal sama cin nga këpp sama cin bëgg ma bokk ak yow sa cin ñu añandoo loolu munul nekk looloo tax mu daal di dem ñibbi ba woyul jamono ji nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di entourage Wally ay fansam kenn ku nekk yaa ngi jóg ngir di yàq lu mel ni xamee famille Ndourène ne ay hypocrite lañu bëgguñu Wally Seck dañuy masla rek waaye lii war naa mën a yar Wally comme Sénégal dafa doon réew moo xam ne lépp lu fi ñëw comme coow dañ ko topp ba ca cëppaandaw ga dañuy ñaan ngeen ànd ak yéen ñu toppal leen lépp loo xam ne moom moo di ab xibaar bu tukkee ci lile coow ngir ñu mën a xam ana fan la dëgg gi féete lu waral Wally Seck woy wala lu waral ki nga xam ne moom moo di Wally Seck woyul dañ ko gën a yaatal àndaat ci ak yéen waaye laata loolu ngeen abonné activer seeni cloche de notification ngir ngeen mën a am suñu vidéo à temps réel jàngeen jëf